dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéene gi premier ministre Ousmane Sonko fësal ñeel modernisation administration yéene kaay yu bari moom la ñu xëyee Walf Quotidien ne Sonko kay ponkal mi la song muy administration bu Sénégal bi mu bëgg a yeesal méngale ko jamono ci Libération Ousmane Sonko ne administration boobu dafa war a doon service boo xam ne dafay jariñ askan wi Sénégalais yépp mën cee gis seen bopp. L'Observateur ne défi bu mag la Ousmane Sonko teg ci kanamam muy défi assainissement de la fonction publique yéene kaay bi ne démb la ko xamle ca ndaje moom doon jiite ca jam ñaaja yor bi ne première édition concours Govaton la moomaleb concours journal bi ne yéene bi maanaam objectif bi mooy fexe am administration boo xam ne sénégalais yi lay jëriñ waaye it administration bu ñu mën a sukkandiku jëm ci développement ñu des ca boobaleb journal bi nu yëgal it ne Ousmane Sonko ci wàllu dem geeg dikk gi jël na ci ay matukaay yu am solo yéene kaay bi ne ñàkk respecté code de la route moom premier ministre nee na dafay jeex waaye itam ñàkk yar gi ci tali gi ba tax lu neex waay def loola Ousmane Sonko nee na dafay dakk waral yor bi ne le PM opte pour la fermeté direct news ne Sonko kay rupture gu mat sëkk la bëgg ci wàllu sécurité routière ci Sénégal tali bi Ousmane Sonko ne naka sudul noona gi dafay dakk lu neex waaye dafi tey lay jeex yéenekaay bi ne moo tax mu jëm ci états généraux du transport public waaye it nañu yokk contrôle gi te itam képp ku def naka sudul noona li code de la route wax nañ la ko teg muy ay daan immatriculation moto itam léegi tey mu doon obligation képp kuy def loo xam ne mën naa lor sa bakkan mbaa mu lor ñeneen it yéenekaay bi ne Ousmane Sonko bëgg nañu teg ci yow ay daan fi oto yi war a jaar ñu def fa leneen it loola dafay dañ bépp poids lourd danañu la peese it la nga yàpp ngir sàmm tali bi Macky Sall moom ngir sàmm deram moo waral mu porter plainte contre X réew mi quotidien bokk ci yéenekaay yi nu ko xibaar ne Macky wone na ni doyal na sëkk ci tuuma yi nu koy tuumaal ak yàq deram saa su ne lii quotidien ne Macky Sall di stop njiitu réew ma woon ci kàdduk avocat maître Antoine Veil nee na dootul mayeti kenn ngay teg ci deram naka sudul noonu mbaa di ko tuumaal tuuma yu teguwut fenn journal bi ne ay document yuñ fi partagé fan yi doon wax ne mooy firndeel ne Macky Sall moom compte bañ naan $1 milliard moo ca ne moo sabab moom njiitu réew ma woon mu porter plainte tribune ne plainte booba jàppee leen ko offensive judiciaire yéenekaay bi ne Macky Sall nee na it du ca yem ndax avocat am xamle na ni képp ku tegati ci deram bi naka sudul noona mbaa nga tuumaal ko loo tegut fenn dana dem ak yow fa mbaxana doone benn point actu ne Macky Sall kay fi mu ne gat sa judiciaire la sumb Vox Populi ne plainte bu Macky Sall booba mu teg démb ci taabalu procureur tribunal grande instance hors classe bu Dakar la ko sooxe mooy li fi Ousmane Sonko waxoon di compte bancaire bi mu ne woon gisoon nañ ci junniy milliards yéenekaay bi ne gannaaw kàddu Ousmane Sonko yooyu mu yëkkati woon ci campagne bi nag ay document fësal nañu ko ci réseaux sociaux yi Macky Sall gis ca boppam waral mu dem kalaame ji yëfee ca kanamu yoon Ousmane Sonko mi nuy xaar ci kanamu député yi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru décembre Vox Populi ne assemblée nationale a ngi koy waajal bu baax muy déclaration de politique générale bi journal bi ne démb président assemblée nationale di El Malick Ndiaye jiite na réunion ak administration ba ak sécurité bi ne leen nañu fexe ba ñëw premier ministre googa ngir def ci DPG am ci anam gu mucc ayib organisation bi mu ne succès bu mag la ci bëgg demuk Ousmane Sonko googa ci assemblée nationale enquête moom la yittewoo ne déclaration de politique générale booba ñuy xaar àjjuma Ousmane Sonko cay janoog boppam yéenekaay bi ne DPG booba mi ngi am ci jamono joo xam ne ñéppay xaar moo xam waa réew mi moo xam waa bitim réew yéenekaay bi ne ñu ngi leen di xaar ci wàllu xëy wàllu émigration wàllu fiscalité ak yeneen ñi doon xaar rapport Cour des comptes bi ñeel certification finance publique yi gannaaw tuumay premier ministre Ousmane Sonko Le Quotidien ngi leen di xibaar ne booba lépp rapport fanweeri fan ak benn weeru décembre lay génn yéenekaay bi ne document booba sax tey jii la waroon a génn waaye gouvernement bee sàkk ñu bàyyi ba DPG bi weesu le mandat waxtu woowoon mandat mel ni jamonoy mandat de dépôt systémique léegi tey ñu weesu kon ndax journal bi ne ministre de la justice dafa sàkku ci parquet mu wàññi ni muy yóbboo nit ñi kaso maanaam rationaliser mandat de dépôt yi journal bi ne bokk na ca njeextal ya kaso ya na muy feesee dana wàññeeku dépense publique yi moom dara wàññeeku wu ci Les Échos noona la jàngatee rapport d'exécution budgétaire troisième trimestre 2024 yéenekaay bi ne am na yokkute ci 94,7 milliards jëm ci salaire ak avantage yi waaye journal bi ne enseignants yi personnel de santé ak FDS di takk der yi recruter lekk yépp yéenekaay bi ne salaire gouvernement bu bees bi ak ministre yi fi ne woon ci diirug juróom-benn weer it bokk na ci li gën a jël alalu réew mi yéenekaay bi ne indemnité fin de contrat ñi ne woon ci cabinet ministre yi fi ne woon it bokk na ci li jël alal ju bari Walf Quotidien na ñuy jël alal ju bari kay mooy administration bi yéenekaay bi ne dépense personnelle bi ñu ngi ko natt ci lu jege ñaar téeméeri milliards ci ñetti weer yi mujj ci atum 2024 journal bi ne lii kay nekkatul fonction publique la ndax daanaka alalu réew mi yépp foofa lay dugg Cheikh Oumar Diagne moom duggati na ci beneen coow point actu ne moom kay daa dérapé ti gannaaw ba mu fi waxee ci sëriñ yi ñu koy coow noppeeguñu journal
journal bi ne tirailleurs yi la song ne ay traître lañu ba ñu tëdd ca Caaroy te président de la république doon leen décorer keroog yéeni cabinet directeur des moyens généraux bu présidence de la république wuute na xalaat kon ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Cheikh Bara Ndiaye yéeni cabinet bokk na ci ñu ko tontu nekk wax ne tirailleurs yooyu ay traître lañu mooy tekki ne yow xamoo dëgg li xew source a ne li xew kay mooy Cheikh Oumar Diagne génnati na piste bu doon mbëra ñu ne génn na saako yi. L'Indépendant ne moo taxit gaa yi dalee nanu nu ne ci kawam Cheikh Oumar Diagne brûlé vif la yéeni kaay bi wax ci xëtam gu njëkk ni kàddu yooyu mu yëkkati ci tirailleurs yi ne ay traître lañu weex na ko xàtt ndax ci réseaux sociaux yi yéeni kaay bi ne yekk nañ ko fa keteme kenn desalu ko lenn. Libération ne yemul ci ne ay traître lañu nee na it xaalis képp leen yitteloon ba ca ña dee Caaroy ndax nee na ñooña sax xaalis lañ doon coow moo indi ñu faat leen. ñu des ci mbiram xaalis ak Libération mi ñuy xamal ne comptabilisation recette yi jóge ci industrie extractive yi ñeel gestion 2022 Cour des comptes lu doy waar la ca gis yéeni kaay bi ne wuute gu toll ci 148,406 milliards de francs CFA gannaaw bu nu méngalee xaalis bi nu retracé ak déclaration yi ñu def. Manifestation gi féministes yi bëgg a def muy doxub ñaxtu goo xam ne dañ cay summeeku ba set ñoom jigéen ñooña Mame Mactar Gueye ak collectif des plaignants Vox Populi ne déposé nañu démb plainte ca table procureur ne loola bu mu fi amee ndax outrage public lay doon ak attentat pudeur. Mame Mactar Gueye di artu ca boobaleb xew-xew. L'Observateur moom di ñu yeggee xew-xew bu doy waar muy espionnage bu doon am cay appartement meublé ca Ngor Almadi. Journal bi ne cybersécurité moo dakkal scandale sexuel de l'année booba yéenekaay bi ne li xew mooy gérant appartement meublé yooye di es Diallo dafa jëloon ay caméra dugal ca néeg ya fixé ko ba lépp lu xew ca lal ba da koy am. Journal ba ne cybersécurité teg na tey loxo luy tolloog téeméeri vidéo yoo xam ne ay góor ak jigéen yu ne ca seen bopp lañ cay gis luy tolloog juróom fukki couple yéenekaay bi ne identifié nañu leen bokk na ca luy tolloog fukki client régulier ñoo xam ne yéenekaay bi ne saa su ne ña nga fa. fii ak cybersécurité di lijjanti moomaleb mbir Les Échos ne mbiri Pape Thiaw moom ancien internationaux yépp daanaka ñoo ca bokk xalaat Bayel Sall ca boobaleb yéenekaay naan Pape Thiaw ku mën a relever challenge bi la ndax dëgërut bopp. Medoune Mar ne continuité la Pape Thiaw mën naa doon entraîneur de haut niveau Yatma Diop ne même profil la ak Aliou Cissé. Lamine Mboup ne nanu bàyyi doomu réew mi ñu wane li ñu mëne doobi Sénégal yenn ca Chine ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel Le Soleil ca la xëy yéenekaay bi di lim ñàkk déggoo gi diggante homme d'affaires sénégalais yooyu ak fournisseur chinois waaye it erreur yi am ñaare ci transaction yi yéenekaay bi ne waaye gàllankoor gi gën a mag mooy ñàkk dégg làkk wa waaye itam jafe-jafe yu ñuy am ci yeesal seeni passeport ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.